jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax amaat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci Grand Yoff ñëw seet si suñu benn frère bi nga xamante ni dafa jóge dëkkam daal di ñëw file ci Ndakaaru ngir jafe-jafe yi nga xamante ni doomam mu ngi koy dund mu am ci yaakaar ñun waa wasaare waaye tamit ñu am yaakaar ci askan bi nga xamante ni ñooy faral di seetaan site bi di wasaare ngir ñu mën a jàppale doomam bi nga xamante ni mu ngi dund ak li nga xamante ni moo di wéy laago ñu ngir képp koo xamante ni mën nga ko jàppale rek dinañu dugg ci mbir mi lan moo ko sabab ak ndax fan lañu jot a dem ak ndax bu ñu demee hôpital lañ leen wax ci li nga xamante ni moom moo dal xale bi gannaaw ba ñu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare bu ko defee ñu daal di xuus dugg si waxtaan bi sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw maa lay fay bu baax soxna si. naka la Ousseynou Ndiaye. waaw Ousseynou Ndiaye. Ousseynou Ndiaye fan nga jógee ngir ñëw fi la ci Ndakaaru ngir sa ñàkk a am wërgu yaram ci sa yaramu doom bi. waaw maa ngi jógee fii ba Kaffrine. waaw Kaffrine laa jógee sama doom bi nag depuis 2016 la judd am na ñaari rak kenn ki sax mi ngi jàng mais moom daal ba léegi moom daal kii bi dafa bañ rek am tànk yi daal dafa bañ waa yaram bi lépp daal yenn saa yi day tëdd guddi di jooy yu métti sax te doo xam lan moo ko waral yenn saa yi nag mu xaw a xeri tuuti xam nga rek gune bu wérul moom daanaka day bëri ay jafe-jafe day naqari deret itam daanaka xat gi lay na rek mu commencé jooy yàgg na lool si ma wax dëgg yàlla fu ne yóbbu nañ ko fa waaye daal wax dëgg yàlla amaguñ ci maam daal amaguñ ci daal benn moyen boo xam ne wax solution wax dëgg yàlla nag buñ mënoon a am kuñ si dimbali it wax dëgg yàlla danañ mën a jël daal ndax daal métti na lool xam nga rek jur doom mu mel noo xam ne wax dëgg yàlla dëgg li ñuy wax rek neexul ay bokkam ku sañoon boo juree doom mu mel na la neex mais nag jaama pexe yàlla dogalam te comme loolu la yàlla dogal it dañuy nangu dogalu yàlla rek waaye nag bu fekkoonte ne am nañ ku ñu si mën a dimbali itam ñu jéem koo yóbbu si hôpital yu mag yi parce que am na hôpital bu ñu wax fii sax Dakar ne ma mën nañ ko faj waaw mais nag lim moyen yi mu laaj mu ko manqué de moyen quoi amoo moyen boobu parce que booy xool maa ngi dëkk bu ñuy wax Daaru Mbane commune bu Njum Gént département Malem Hodar foofu laa xëyee maa ngi fa xëyee fajar gis nga heure bi ma agsi fii nii waaw te comme yéen yàlla def na ñu dégg leen te ngeen nit ñu baax ñoo xam ne wax dëgg yàlla am nañ yaakaar si yéen ñu ne nañ ñëw tiis leen suñ soxla bien vrai ngeen mën ñu ko fajal daal su mën a nekk loolu daal moo ñu tax a ñëw waaw. ndax moom mës na dox wala. non moom mësul dox non. ba mu juddoo ba léegi kon nii la judduwaale woo. waaw toog sax mënu ko kay. mënul toog mënul dox moom daal tëdd rek mbaa mu toog si piliyaan waaw. moom da yaakaar ne mi ngi toll si 8 ans yaakaar naa waaw. waaw tëdd rek lay def mënul toog mënul wax mënul def dara. d'accord ñoom hôpital lan nañ leen wax ci côté ñàkk a wërgu yaramam. waaw ñoom daal bi hôpital bi ma mujj a dem dañ liñ ma xamal daal mooy kii sadit bi daal moo xaw a mooy bañ daal sadit bi waaw sadit bi daal moo bañ moo tax daal ba yenn mouvement yu bëri du ko mën a def waaw léegi nag man joxoon nañ ma rendez-vous waaye nag xam nga booy faj taamu xaalis itam du dox waaw force nga yor bu ko defee nga mën ko dimbale daal waaw mais boo amut moyen doo ko mën a dimbale loolu moo sabab ñu indi ko ba fii wax dëgg yàlla si saako ndimbal waaw waaye kii nañu loolu wax dëgg. gannaaw ba nga demee ci hôpital yi dégg nañ sànq ci say biiri waxtaan tamit nga ne jot nga dem ci ñi nga xamante ni ñooy fajum olof maanaam ñi nga xamante ni ñooy faj ay mbir yu ñuul ak yooyu. waaw jot waaw ay sëriñ waaw am na sëriñ bi ma ko mujj yóbbu de muy sëriñ bu mag a mag si suñ tundee ñu koy wax alaaj Tayru Ka siwal wax dëgg yàlla bu ma ko fa yóbboon li ma wax mooy dana wér de waaye nag danga si sonn trop. waaw loolu la ma wax alaaj Tayru Ka képp ku dëkk Saalum xam nga ko mu ngi dëkk siwal waaye li ma wax daal mooy dana dox waaye nag da ci sonn trop waaw ñun nag ba ñu sonn l'essentiel nañ am moyen bu ko mën a faj rek mbaa ñu am ko ñu mën a dimbale ba mu faju waaye sëriñ boobu moom daf la ne mën na ko faj laaj la xaalis wala daf la ne mënu ko faj hôpital moo ko mën a faj. waaw daf ne ma carrément moom hôpital moo ko mën a faj waaw moom loolu daf ne ma hôpital moo ko mën a faj waaye nag maanaam du yomb xam naa daal moyen yi may laaj moyen yi mu expliqué na war ne moom lay laaj daal xam naa ne man moyen boo amuma ko wax dëgg waaw.
ndax da ngaa dem hôpital ñu defal la bilan ci li nga xamante ni moo war a faj xale bi wala lu defalaguñ la dara. non non defaluñ ma bilan moom wax dëgg yàlla waaw ay moom daal bi ma demee hôpital biñ ko xoolee liñ ma wax daal mooy kii mën nañ ko faj mais nag condition yi ñu ma tegaloon daal wax dëgg yàlla condition yooyu man moom laa amut. comme yan condition. waaw maanaam xam nga par exemple ni hôpital tey boo duggoon sa premier ticket rek daal nekk 5000 di soog la bindal ordonnance waaw léegi nag bu ñu la bindalee ordonnance bi war dem si ay 35000 40000 mbaa sax 60000 kooku wax dëgg yàlla boo ko bëggee def ñaari yoon ñetti yoon wax dëgg yàlla doo ko mën waaw daanaka benn yoon daal laa si jot a dem bi ma ñëwee yëf yi tar lool wax dëgg yàlla bëgg naa ko nag waaye ñàkk moyen quoi. waaw voilà. mais benn yoon nga ko mos a yóbbu hôpital moom xale bi. waaw non yóbbu naa ko ay yoon mais comme li ma la wax noonu rek maanaam su ma demee bi ma ko mujjee yóbbu daal moom moyen boobu moom arrêté waaw moyen boobu daal moom laa mënul kii quoi wax dëgg yàlla bañu ma ko nag dama ko amul moo ko amoon moom wax dëgg yàlla jaral na ma ko waaw parce que moom. xale bi mooy sa taaw. waaw mooy sama taaw waaw. d'accord lan lay def ci yow rek tey ki nga xamante ne nii nga nekk boroom kër kii nekk sa taaw nga nekk ki nga xam ne moom nga njëkk a gis ci doom yàlla daal di teg nattu bi ci kawam te amoo moyen boo xamante ne nii mën nga ko fajee sa taaw bi ngir mu mën a delluwaat ci ay yitteem. waaw métti trop de soxna si foo ko natt rek weesu na ko parce que xam nga ñun Saalum xamuñ lu mooy mbay nawet jot nga dem ci tool yi boo bayloo dundee. ñun loolu mooy suñu objectif daanaka nag boo xoolee li ngay dépense si at mi daanaka boo ko amee rek yow si nga yem daanaka doo am yeneen moyen yu kii yi métti na nag trop ndax wax dëgg ku jur doom ku ne soo soñoon ngay ànd ak moom di dem fu ne ndax instant yi ay moromam ñu ngi jàng ba macha allah ñu si bëri sax ñuy sori nañ lool si njàng moo xam arabe la moo xam français. waaw sori nañ ci lool waaye nag moom comme lii la yàlla dogal si moom dañuy gëm la dogalu yàlla rek te xam ne jaama pexem yàlla dogalam parce que ku sañoon boo juree doom moom mu mel na la neex waaw mais nag comme du loo xam ne ñoo ko sabab ndax lu jógee la si suñu borom dañ ci sant suñu borom rek waaw dañ ci sant suñu borom rek waaw wax dëgg yàlla lu métti la daal waaw lu métti la lool wax dëgg yàlla ndax képp koo xamante ni yaa ngi am sa yéen ci sa doom bëgg nga mu màgg mel na la neex ko dugal école mu jàng réussir njàngam bu ëllëgee mu dimbale boppam ku ne loolu ngay ñaan. d'accord sànq dama dégg ci say biiri wax nga ne guddi gi dafay faral di jooy lu bëri ndax mën naa xam moom lan lay jooy ndax yaram bi day xel di metti wala tëraay gi muy tëdd du yàgg moo koy sabab. waaw parce que fu na nii yenn saa yi day tëdd lu yàgg ba nga xam ne doo ko mën a kii xam nga koo xam ne tëdd rek la mën moom kooku moom daanaka doo mën a lu tëral ko waaw yenn saa yi mun yendu si pliant bi ba ngoon jot itam mooy pliant bi ñu koy teg noonu yenn saa yi mu yendu si ba ngoon jot xam nga ne loolu dafa métti parce que toogaay neexut tëdd yi neexut waaw toogaay neexut tëdd yi neexut donc loolu moom wax dëgg yàlla lu métti la wax dëgg yàlla. d'accord ci ban côté nga bëgg askan bi ñoom ñu jàppalee la ko ci sa côté doom bi. waaw moyen buñ ko fajee waaw wax dëgg yàlla loolu daal man daal képp koo xam ne mën na maa dimbale boo may dimbale si moyen bi moo ko fajee man moom ëppal solo man parce que bëgg naa koo faj waaye nag ma moyen. waaw waxaguñ la ñaata moo koy faj ci xaalis waaye waxaguñ la loolu. non waxaguñ ma ko de déedéet waxaguñ ma ko xam naa da nga yóbbu hôpital rek daal xool ba xam rek waaw. d'accord hôpital bi ko mën a faj fii la nekk ci Ndakaaru. waaw waxoon nañ ma ko mais nag exact fu mu fan la toll ci Dakar moom xaw ma ko. non dama ko mu fa mais waxoon nañ ma ne daal ñooñu moom danañuy faj ci wàll woowu quoi maanaam ñi nga xam ne ay laago la ñoo yooyu ñun danañ koy kii quoi dañ koy faj. waaw d'accord tey képp ko xamante ni bëgg na la jàppale naka lay def ak fan lay jaar. waaw ku ñu bëgg a jàppale ñu ngi yor Orange Money ñu ngi yor Wave suñu numéro Wave bi mi ngi nekk 78 495 40 07
495 40 07 Orange Money it moom it loolu la rek Wave la Orange Money la 495 40 07 78 waaw ku ñu bëgg a dimbale daal moom boo ñu jaaree foofu dañuy jël waaw bu fekkente ni am nga moyen boo ñu mën a dimbalee it ba dugal ñu foo xam ne jàpp nga ne fii buñ fi duggee dañ ci gis résultat ci wàllu paj loolu it waaw loolu it wax dëgg yàlla yaa ngi ciy woo ñëpp ko xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi que muy ko xamante ni mën na leen a jàppale ci xaalis que muy ko xamante ni mën na leen a jàppale ci affaire ñaan aussi. waaw képp daal koo xam ne mën nañu jàppale ci affaire ñaan affaire hôpital képp koo xam ne yaa ngi ciy yëngu te nga mën ñoo dimbale wax dëgg yàlla ñun daal xeebuñ kenn waaw sëriñ seek hôpital seek comme su mën a doon daal xeebuñ kenn képp lépp lu ñu waaye mën a dimbale daal te yàlla tax ñu ngi koy sàkku waaw ñu ngi koy sàkku bu baax a baax a baax. D'accord, merci beaucoup. soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay soxna. maa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. tur bi naka la. Ndeye Siré laa tudd. d'accord Ndeye Siré yaayu xale bi. waaw may yaayam kay. xale bi turam nan la. Kiné Ndiaye. waaw. d'accord lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni moom moo dal sa doom muy Kiné Ndiaye. waaw Kiné Ndiaye daal bu ñu juddoo ba léegi daal daa mënul dara mënul toog mënul dox lépp lu muy def yow yaa koy defal su xëyee da nga koy teg si puus bi ba ngoon jot nga yóbbu ko mu tëdd après suñ koy sangaak lépp yaa koy defal waaye mais mënul dara. waaw da ko judduwaale kay. waaw mooy sama taaw kay. d'après hôpital ñoom lan lañ leen wax exactement ci feebaru Kiné Ndiaye. hôpital yi am na ñoo de nee nañ am na ñu ko mën a faj nag waaw waaye boobu léegi nag fi ñu ko mujjee yóbbu daal loolu la ñuy wax waaye ba léegi nag yóbbuwaatuñ ko feneen déedéet. lan moo tax yóbbuwaatu leen ko feneen maanaam manque de moyen la wala loo xamante ni yoru leen ko pour fajee ko seen doom. waaw instant yii de da nga koy yóbbu daanaka yow doo yor loo ko yóbbu chaque jour da ngay dem ñëw ñu bindal ay rendez-vous yoo xam ne daanaka doo am loo ko jëndee loolu mooy nekk problème bi léegi da ngay mujj sax toog nga bàyyi waaw ndax daa am yeneen yitte yoo xam ne mu ngi la war daanaka dafa métti loolu moo tax. d'accord yéen daal seen bëgg-bëgg mooy ku leen jëlal en charge ki nga xamante ni moo di Kiné Ndiaye ngir mu mën a faju aussi. waaw loolu daal bëgg nañ ko bu ñu amee ku ñu si jàppale si moyenu xaalis wala du mënti kaa nu mel rek baax na pour ñu mën kaa dimbali tuuti ndaxte dafa métti trop bu xëy rek yéen ci banc yi ba ngoon jot waaw métti na trop. ndax yomb na ci yow en tant que yaay kii nekk sa taaw juddu nga gis li nga xamante ni loolu la indaale te amoo benn moyen boo xamante ni mën nga ko fajee aussi. waaw loolu de moom nekk na loo xam ne lu ma jaaxal la moom amu ci nag pexe waaye dama nangu dogalu yàlla suñu borom bi. parce que yàlla lu mu la teg rek xañ na loolu moo gën ci yow métti na nag waaye dañ koy nangu rek te xam ne loolu moo am métti na trop. d'accord lan ngay wax askan bi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan. waaw askan bi de maa ngi leen di woo pour ñu jàppale ñu ku yàlla mën loo rek si loo am rek nga jàppale ñu si moyen wala lu mënti kaa nekk rek baax na parce que bëgg nañ daal lii mu nekk mu jóg si mbaa bu jógu tamit mu wàññeeku tuuti wala. waaw mu wàññi ko wala mu am ay matuwaay yoo xam ne sinon dina ci mën a nekk pour mu yomb ci moom parce que ni mel nii daanaka ñàkk matériel bu baax moo ko yóbbee waaw loolu daal bëgg nañ ko. maanaam ñàkk matériel bu baax gis naa boppam bi dafa def ay góom ak yooyu kon maanaam tëral bi ngeen koy tëral ci kii bi la. waaw tëral bi la ak fi muy toog noonu moo normalu dafa mujj def ay góom sax nii ne góom yàgg nañ si trop mais foofu dafa wow moo tax moyen bu mu am daal ci matériel boobu tamit baax na. moom mënul toog mënul taxaw day tëdd rek. déedéet day tëdd rek lu mu mën yaa ko mënal buy lekk daal nga yëkkati ko bu lekkee bu suur nga taajaat ko foofu waaw mu tëddaat. d'accord merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw kay ñu ngi leen sant di leen gërëm. Kiné noo def. ree rek la. yow loo def yaa ko tey yow. ak sa jooy yu métti fi jooy sànq. xaw ma ci dara mu lay laaj téléphone bi de léegi. may laaj sama téléphone jox naa la ko ngay joué woo. woyu nga bëgg ñu jàppale la nga faju. nga faju jërëjëf mbokk internet yu doon safoo di seetaan site bi di Wassare nii lañ leen ko waxee géeg ngeen ko tey ki nga xamante ni dafa jóge fale ci village am ngir ñëw file ci Ndakaaru ngir askan bi ngir mën ko jàppale ci doomam bi nga xam ne mu ngi wuyoo ci turu Kiné Ndiaye ngir mu faj li nga xamante ni moo nekk ci yaramam bi ndax Kiné mënul toog mënul
toog mënul taxaw day tëdd rek. Gis ngeen li nga xamante ni moo di war gu yaramu Kiné ci xale boo xamante ni xale bu ndaw la war a dem école war a fawi comme ay moroomam. Gis ngeen li nga xamante ni moom moo ko dal comme ñun ñi nga xamante ni ñun waa Wassare la ci yaakaar ngir ñu tàllal leen micro ñu wax ci ñun tamit ñu faral ci yaakaar askan bi nga xamante ni ngeen ay seetaan te vidéo bu dugg ngeen jàpp ci ñu ngi leen di ñaan ngeen jàpp ci vidéo Kiné mi ngir ay waajuram mën a am loo xamante ni dinañ ko fajee Kiné képp koo xamante ni mën nga ko en charge tamit nga jël ko yóbbu ko ci hôpital yu mag yi nga xamante ni ñoo nekk fii ndax nee nañu mën nañ leen a faj ay waajuram moyen ñoo tax am ñàkk moyen moo tax yóbbuwuñ ko foofu kon képp koo xamante ni mën nga ko jël en charge ngeen yóbbu ko ci hôpital yi nga xamante ni moo nekk file ci Ndakaaru nga jàppale leen yóbbul leen Kiné mi ci hôpital ngir mu mën a faju ngir mu mën a jàngi ngir mu mën a dem ci ay moromam ndax xale la dafa soxla génn dem ci ay moromam xale la dafa soxla dem jàngi école kon képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi yaakaar nañ la ci kaw Kiné Ndiaye mi ngeen jàppale ko bu baax a baax ngir mu mën a faju ay waajuram aussi mën a am xel mu dal ci seen doom ndax xale bi mooy seen taaw di jaajëfal xale sama caméraman di jaajëfal mbokku internet yi nga xamante ni ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare rendez-vous beneen yoon incha allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi jaajëf